yow nga andil ma facture bële ma gis la 15 boobu jënd nga ko nga ñëw fii di ma naan 9000 plus 5000 plus kii ba man commencé woon dugal sama wéef ma calculé waat ma xam ne 5000 ak 1000 francs muy 6000 ak 3000 muy 9000 nga woon ma si kaw ma ne la ma xool ci wet bi nga ne ma docteur bi la ana docteur ak ñu bind pharmacie waaw xaaral ma jël Mbathio Ndiaye ñun ñu xool ordonnance am bi Mbathio defal commentaire ma gis la parce que demande yi dafa bëri defal commentaire ñu jëndal Mbathio kii yoon bu ordonnance am bi fan yëpp dafa feebar moom it fan yëpp Mbathio def feebar ma xàlla ngeen teg ko lu diis Mbathio defal commentaire dinaa ko gis waaw gis naa ko woy sama ndey bul ma rek ci wéy ay xaar leen ma xàlla yéen ñëpp yéen a ngi commentaire animu waaw nee na kali léegi dama lay invité nga accepté foofu da ngay bës foofu Mbathio da ngay accepté foofu moo ni ordonnance am moom it waa kii du Trawlis Ouleye kay def ay ordonnance bu Mbathio bi ñaata la war a doon ordonnance bu Mbathio bi Trawlis yaa ngi tane waaye yow sax nanga mën nga da nga feebar démb gis nañ si benn live dama doon xarmat waaw noonu la comme fan yëpp liggéeyu ma une semaine tu es une brave dame waa sénégalais teg la si miiru wis bi rek ba liggéeyoo looloo tax ma demoon xarimat mais comme fay nga tamit da nga war a commencer liggéey nag waaw maa ngi si de léegi ordonnance bi lan la ni ma xool waaw taalal caméra bi da ngay bës caméra bi rek Mbathio feebaroo nag feebar naa de ay yow Mbathio feebaroo waaye Mbathio gi di waay Mbathio Ndiaye sama assistante bi sa fan la su xëyee ne ma ay waaye dëkk bi yéen ku jóg am assistante ana assistante yi léegi mooy jànq rek man de sama assistante moom du taraw lii sama assistante ku baax la de xanaa jànq kër yi ngeen tuddee assistante léegi déedéet man am naa assistante luy assistante assistante mooy koo xam ne ni yow boo fi nekkul dina mën a gérer sa business man de assistante yi ci bureau yi rek laa ko doon gis léegi daal dëkk bi ay nappante la quoi barke de ba pare man sama boss daf la bëgg dafa xooyee ne ma ay man da ngaa gis ku ma bañ ci réew mi Mbathio yaa ngi macha allah nag sa greffage bi nga teg moo tudd noonu bii moo tudd Kinki je pense Kinki la tudd de Rose Zaza moom jàpp na la xam nga jabaru jiili bi jiili ban jiili ñang bi nekkoon si ndongoloo waaw jabaram Rose Zaza mu ngi Espagne moom mooy jaay cheveux yi macha allah non lii jàpp na la fu mu ne nii mu ngi rafet macha allah non Mbathio sa verre yi gis nga nu muy briller nii fu mu toll nii verre yi waa xam nga ne je suis un peu myope moo tax oui verre yi rek fu mu nekk di bu ma xale yi joxoon ma dem jënd yeneen verre parce que verre yi sàppi na fan yi xale yi taf nañ ma ci verre yi wax ma lu nekk non verre yi mu ngi rafet macha allah waaw damay dem changer cadre bi macha allah sa montre Mbathio lu mu doon kali Mbathio gënal si li nga ne Mbathio na moo dara barke Rasulaay gis nga fauteuil bi nga toog nu mu weexee ak bureau bi si ginnaaw xaw ma leelal ne genre kii bi noonu loolu kii bi waaw or bi noonu di feeñ foofu loolu comme or bi noonu loolu waaw yii maa koy jaay yii ay décoration la rek c'est trop joli ay décoration la maa koy jaay waaye Mbathio ngi ne waaye ay décoration la maa koy jaay waaye Mbathio ngi ne waaye waaw lii lan la ni sa saagi la de kon yaa ngi jaay saagi ba léegi saagi maa ngi koy jaay mais dama ko def en promo kon boog sama gaay xoola xale nag kaay wax la Sénégal man lañ bëgg de yéeg nañ de xale yi non déggoo li ma la wax xale yëpp la ñuy topp parce que gars yi am na ku ma woon ne ma yow kale xanaa xamoo Mbathio comme dañ ko gëj a dégg si réseau yi moo tax keroog mu ne Trawlis 1 million ba parce que xam nga ni bu defee Trawlis 1 million ba ak Kaliphone rek bruit bi day bëri mais gis nga dem na ba ci biir di ko coppati di naan 600 000 di naan 400 000 ñëpp xam nañ ne yow tu es millionnaire ana oto bi aw ma oto de ay yàlla tere amoo oto démb rek bi nga yow yaa ngi toog sa biir oto nuyoo da nga nuyoo waay kali aw ma oto kali yow lan moo tax fu ne nii kali yow bëggoo maa dimbale rek te yàlla tax yi ngay def nii non mais ñëw dëkk bi ñëpp gis nañ dem ba nga demee tënkee sa oto bi nga gaare Mbathio dëgg la gis fii nga toog ni xam na ni macha allah wax dëgg fa yàlla maa ngi sant de wax dëgg yàlla xale yi jox leen respect Mbathio te ma wax leen lenn nag xol bi yàlla may Mbathio mayu ko ñu bëri de Mbathio dafa mën a muñ de gis ngeen ko mu déggu semaine bi yëpp nu mu tuddati ñoom Ismaïla Mbaye dugg nañ ci chinois yi dugg si Ismaïla Mbaye moom mu ngi si utaale bës naa dama ko yóbbu police ban police laa ko yóbbu moo ma jaaxal nag am na fi yëpp di leeree kali nag kaay wax la Ismaïla Mbaye na arrêté bës plaintoo ko
gisuma Ismaïla Mbaye ba koy pelante nan laay pelante man damaa ratal Ismaïla Mbaye. ah da la doon ba max kanam sénégalais da la doon ba max de. dafa bëggaale buzz nag gis nga Ismaïla Mbaye moom dafa war a arrêté. Modou Mbaye moo Ismaïla baax Mbaye defal demande nga ñëw fii leeral la. Modou Mbaye moo baax live nga ñëw ne Mbathio Ndiaye de la plainte. nit ku baax la. waaw ku ci nekk nag yaa ngi buruxlu di def ay yëf ci coow li ku ci nekk. defal noo déranger yéen ñi koy woo bàyyi leen di ko woo ñu waxtaane ko waaw. waay Mbathio waay. sama suñu waa kër ñoom ak am di jàmm mais xam nga laay. non déranger defal non déranger rek boo defee non déranger baax def naa ko non déranger suñu waa kër ñëpp fàq nañ dama. waaw léegi nga ne Ismaïla Mbaye day wutum buzz. Ismaïla Mbaye dafa bëgg a ut buzz si man. kenn post Ismaïla Mbaye kenn pelentuwul ko kenn. xaar ma xool ba dee dinaa ko jot fii. kenn pelentuwul ko kenn pelentuwul ko. non loolu moom war na ko. waaye Kaliphone. waaw Kaliphone. waaw. KMD woo ko mu ñëw fii parce que keroog dañ ma fayal te fayaluñ ma woo ko mu ñëw fii am lu mu dugal. waaw woo ko parce que yëpp dafa war a leer. waaw lépp dafa war a leer Kali. Mbathio yow nan moo dara di Ismaïla Mbaye. Mbathio Ndiaye ngi nii toog ci live bi nee na nga bàyyi di ko wutee buzz yaa ngi en direct ñëpp a ngi lay dégg lu xew. waaw man lu may doy wut ba buzz ci Mbathio Ndiaye boobu nag. yaa toog ne daal la plainte Mbathio ngi nii nee na musu la plainte. tooguma di damaa plainte de nga leer tooguma damaa toog di live am xale yu jigéen yu ñëw li ma Mbathio Ndiaye bind nañ ko ca toppukaa nee na da laa plainte ma ne ko Mbathio moom bu may plainte lan la may plainte kon du ma ko def. lu xew. mu ngi nii lan laa def Mbathio Ndiaye. te Mbathio sa jigéen la. waaw kay moom sama jigéen la sama xarit la. waaw. bi ñu dalee ànd loolu du tey. waaw. Kali may ma tuuti rek ma wax kii mu ñëw jël xale bi. waaw woowaat ma. waaw maa ngi lay woowaat. bala nga ñëw si live bi nga def demande. d'accord. ok waaw. léegi dégg ngeen yéen ñëpp Mbathio Ndiaye musul plainte ki nga xam ne mooy Ismaïla Mbaye. asalaamaaleykum sëñ Pape. sëñ Pape moom dana jënd salaam wa rahmatulah. Pape Mbaye day jënd par la force ndax xamul tax. waaw Pape Mbaye salaam si ma fi defal. waaye Mbathio xale yi naan ma Mbathio Ndiaye léegi Mbathio wuyu ma ay waay man damay wuyu ma damay soog a yegsi maa ngi nii di soog a yegsi Dubaay nelawuma sax dama yeewu nii di waaj a pare pour sangu waa déglu ma waa déglu ba pare du ma la déglu ma rek fan yii li nga def yëpp Pape Mbaye foo ko teg ak ni ma la bëggee waa déglu ma nag moo tax ma yëg ci live bi doo ma déglu dama yegg si nii léegi nii Dubaay sangooguma ma jóg nii pour sangu pour waaj a julli ji wóor na alxuraanu karim ma seen la ci live bi ma ne xaaral ma yéeg dama lay jéggalu ci kanamu sénégalais yëpp ak ci kanamu gambien yëpp parce que yow da nga baax man nag benn paa bu màgget laa bu toog di ambiance rek lu am ma dugg ci riir ci mbaboor ci ambiance ki waaye yow sama doom nga sama xarit nga tooñ naa la nag parce que dugg naa ci say mbir wax la lu ne taxul nga mer taxul nga nangam moo tax ma lay jéggalu ci kanamu ñëpp parce que tamit wax ci ginnaaw doomu aadama ak wax ci nit koo xam ne tooñu la deful la dara bu nit ki toogee war nga koo jéggalu surtout tooñ boo xam ne ci mbooloo la maa ngi lay jéggalu ba ci kanamu suñu borom bëgg nag nga ni ma jéggal nga ma soo ma jéggalee nag sama xel dal parce que bëgguma yoon ak waaw nee ma baal nga ma ci xol baal maa ngi lay baal ma ci xol ba sedd guy ndax lii yëpp ambiance la ndax yow da nga baax amoo benn problème bu la neexoon nga dugg fii di xuloog nit ñi ak di kii parce que lu ne yekk nañ la ko lu ne def nañ ko lu ne defante nañ ko ak yow waaye terewul yaa ngi toog di ambiance di mbaboor di kaf di reetaan yal na la yàlla defal jàmm yàlla defal la sutura waaw benn Sénégal mënuñu koo séddoo ñun ñëpp ñoo bokk Sénégal te man comme ni ma ko waxee woon keroog fii laa juddoo fii laa màggee fii laa yaroo fii laa defee sama lépp amoo benn dëkk bu dul Sénégal tukki ji ma toog fenn am naa visa yëpp visa dëkk yëpp am na ko mais su ma demee jënd bagage laay def wala ma liggéey sama liggéey wala ma gis concert waali wala nangam dem ci ambiance ñëwaat Sénégal laa am ñun ñëpp benn lañu yow sama frère man maa la bëgg a sam Pape Mbaye yow te xam nga loolu bilaay ndeysaan Njaay man maa la bëgg a sam loolu nag ambiance benn jour damay ñëw Dubaay kii na ma FC na ma yaa ngi noonu di dem Dubaay ma ne ko ay waay waroon naa fekkante ak Pape Mbaye waaye bilaay maa ngi nii léegi laa yegg si nii Dubaay nii maa ngi nii soog a yegg si man moom Dubaay xam naa bu ñu tabaskee ba pare rek laa fay dem pour noppalu incha allah. incha allah mi ngi nii nag maa ngi nii yegg si naa waaye nag yëngal nga dëkk bi nag kenn du yow nag yaa neex nag Mbathio Ndiaye. dëkk bi yëngu na mais sa salan bi la ñëpp di reetaan. chinois yeeg yooyu. sa salan bi ana million bi Mbathio Ndiaye tamit yaa ñeme bës. salan bi la ñëpp di reetaan. ana million bi. Pape Mbaye. Ndiaye ngeen ne xoolal
bi nga ne Californie taal wuu xam nga Karakan taal wuu noonu loolu. Picola mu bon mi la Picola mu bon mi la Picola amul jom Picola yal na ma yàlla àtte xale boobu. nit ñi dañoo waaye yaa ngi jekk nag macha allah yal na la yàlla defal jàmm yàlla taxaw la aar la yow kenn gënu la nit ku baax nga. waaw borom xol bu rafet nga. ba pare nit ku baax. ku mën sa nit ku rafet xol nga yal na sa jàmm yàgg. kontaan naa léegi sëñ Pape balaa ngay dem. Mbathio balaa ñuy ñëw si bagage yi xam naa yor nga bagage yi baax yoo bëgg wane parce que keroog wane naa ko ñu bëri contacté ma Amérique ak yooyu nit yu valeur yi bëgg lu baax. di ma laaj sa numéro. Mbathio nan nga dundee situation bi semaine bi naka nga ko dundee nan la def kaa bi. waa calme rek affaire yi moom mooy loolu yaa ma gën a xam calme rek toog sa ruq jàpp sa ñàmbur bu liggéey jotee nga génn liggéey. mais daa mel ni diisoon na ci yow de. mais munoo wax ak ñëpp. Mbathio Ndiaye la grande dame artiste bu mag bi wéykat bi Mbathio Ndiaye ñu jékki-jékki rek dégg ko ci riirum tribunalu Californie. ba ma aroon sama dàll foofu. ñu jékki-jékki rek déglu la ñu woo la à la barre appelé à la barre Mbathio Ndiaye appelé à la barre est-ce que xalaatoon nga ci 2026 bi Mbathio Ndiaye ñu woo ko ci tribunal bi fii. waaw loolu mënul ñàkk xam nga lu tax. àdduna moom ñun ñi siiw ñi heure boo tëddee rek. del nelawee benn nopp del nelawee benn bët te xam ne à tout moment mën nga xëy internet moo mel noonu ku siiw nag waroo bañ internet te ku siiw tam war nga xaar sa bopp ci internet bi tout le temps siiw moom boo ko xasee def moom siiw du jaami borom comme ni ma ko waxee Pambay xam ne ma siiw du jaami borom donc heure boo xëyee rek mën ngaa xaar sa bopp ci internet bi loolu du dara yaa may dégg Kali am na ku lay woo de non maa lay dégg daa am lu ma bëggoon dugal léegi wan ñu saak